ndax mën nga ñoo wax ndax recevoir woo xaalis ci campagne bi. wax naa ko suma live 35 millions loolu wax naa ko suma live xoolal Mohamed. parce que dama jàpp ne. maa ngi la doon wax lu am solo nag. waaw maa lay déglu kon. ok man. amul benn doomi adama bu ma xamal lu ma neexut. lu waaye xam ci man xoolal maa toog di wax téléphone bàyyi la nga déglu maa la yónnee audio man lu nit xam ci man la neex nit xamaluma lu ma bañ ñu wax ci biti nit kooku amul. man suma live laa toog ma ne leen ndox mi am na suukar damay campagne 35 millions la recevoir jaxate transfert ci New York moo ma doon jox dollars yi. kay campagne parti la am man suma plateforme la am boo bëggee ma wax danga may jox xaalis ma wax te bés ni ki tey bés boo ma déggee ci politique laaj ma ñaata leen la jox parce que du yàlla du yonantu politicien bu falu ci àdduna am na ku sonnoon ci moom te gisul njëriñ man Cheikh Ahmed Cissé nag bu may voté ji ki ma neex lay voté mais su may wax di campagne di sonn di ñàkk danga may jox alal ma faj su may soxla ba pare waxal la li nga bëgg a dégg say projet yëpp ma jël ko tiim ko di liir ba saa su nekk ma génn wax benn nit laa topp te yàlla tax muy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu ku dul kooku rek am na lu ñu sëkk bu jeexee rek na ku ne dem ndax Jibril moo fekk yonantu mu toog mu ne ko yaa Muhammad wax bi ma shit fa innaka mufaariquhu bëggal ku la neex waaye da ngeen di tàqale ko comme dañuy tàqale ko nag dinaa la defal lu baax ba pare jël mbaax ci yow nii mooy suma philosophie lii laay dundee waaye nit ci àddina xamalut ma lu ma ko xamalut man loolu nit kooku amul xamalut ma it lu ma bañ mu tudd nit kooku amul yenn saa yi ma xamal nit ba mu xam ne xam na ay bal maa ko jox man pour tester loyauté mais jamono ba ma koy wax ci nit kooku mu ngi koy déglu nit xamaluma lu ma bañ mu siiw amut te avec toute sérénité maa ngi lay xamal ci dëgg ne Lat Diop musut maa jox lu ëpp 1 million te doomi gor laa nag nit nekk ak yow ci biir néeg jox la nga génne weddi ko yow doo gor Lat jaraluma gore di ndax ngor laa àndeek moom. nga ne Lat Diop musu laa jox. lu passé 1 million benn yoon waxuma li ñu ànd yëpp benn 1 million la ma jox de waxuma loolu de ma toog ak Lat Diop benn jotaay mu yëkkati lu ëpp 1 million jox ma ko amut te man duma gore di ba àdduna tukki. waaw parce que yow say wax dafa war a leer léegi lim la jox antu lépp lan lañ ko mën a compter balaa ngay wax suba noo waxumoo lii laa wax. non man dama xaalu loolu yow dang li yow laajoo ma di maa ko wax lii du sa question. lii léegi man dama laa posé question. léegi lan antu lim la mas a jox lépp. ok dama bëgg nga xam ne nit ku goree di. dama bëgg nga xam ne li nga ma wax du sa question. maa ko wax volontairement xam nañ ko léegi ñu leen. waaw ok man maa ko wax volontairement dama lay xamal ne. benn bés jamono bi may xam Kaliphone Sall wax na leen ko. wax na ko mu ne benn bis ñu ngi dem Gambie moom ma may paas nit ku nekk da ngay am yéeg am wàcc. su ma isee bindal ma ne den may génnee Lat Diop xamut ma message ko den ma war a génnee dama bëgg nga dimbale ma nangam mu boole ma ko tudd Siga mu yónnee ma 1 million yu manqué 500 francs ci la fere bi génn lii laa ko jàppee ba àdduna tukki ma am ay mbokk am ay xarit am business bu daanu mu fekk ma fu ma kenn fekkul lii laa ko jàppee yóbbu naa ay nit nag mu defal leen teranga boo xam ne bari Moustapha Darame Lat Diop boo ko defaral seen dëkk 21 millions am na ay ordonnance yu ma doon yóbbu ci moom ci fondation Lonas mu leen di dimbale. ndax mën nga ñoo wax ndax recevoir woo xaalis ci campagne bi. wax naa ko suma live 35 millions loolu wax naa ko suma live xoolal Mohamed. parce que dama jàpp ne. maa ngi la doon wax lu am solo nag. waaw maa lay déglu kon. ok man. amul benn doomi adama bu ma xamal lu ma neexut lu waaye xam ci man xoolal maa toog di wax téléphone bàyyi la nga déglu maa la yónnee audio man lu nit xam ci man la neex nit xamaluma lu ma bañ ñu wax ci biti nit kooku amul. man suma live laa toog ma ne leen ndox mi am na suukar damay campagne 35 millions la recevoir
jaxate transfert ci New York moo ma doon jox dollars yi kay campagne parti la am man suma plateforme la am boo bëggee ma wax danga may jox xaalis ma wax te bés ni ki tey bés boo ma déggee ci politique laaj ma ñaata leen la jox parce que du yàlla du yonantu politicien bu falu ci àdduna am na ku sonnoon ci moom te gisul njëriñ man Cheikh Ahmed Cissé nag bu may voté ji ki ma neex lay votel mais su may wax di campagne di sonn di ñàkk danga may jox alal ma faj su may soxla ba pare waxal la li nga bëgg a dégg say projet yëpp ma jël ko tiim ko di liir ba saa su nekk ma génn wax benn nit laa topp te yàlla tax muy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu ku dul kooku rek am na lu ñu sëkk bu jeexee rek na ku ne dem ndax Jibril moo fekk yonantu mu toog mu ne ko yaa Muhammad wax bi ma shit fa innaka mufaariquhu bëggal ku la neex waaye da ngeen di tàqale ko comme dañuy tàqale ko nag dinaa la defal lu baax ba pare jël mbaax ci yow nii mooy suma philosophie lii laay dundee waaye nit ci àddina xamalut ma lu ma ko xamalut man loolu nit kooku amul xamalut ma it lu ma bañ mu tudd nit kooku amul yenn saa yi ma xamal nit ba mu xam ne xam na ay bal maa ko jox man pour tester loyauté mais jamono ba ma koy wax ci nit kooku mu ngi koy déglu nit xamaluma lu ma bañ mu siiw amut te avec toute sérénité maa ngi lay xamal ci dëgg ne Lat Diop musut maa jox lu ëpp 1 million te doomi gor laa nag nit nekk ak yow ci biir néeg jox la nga génne weddi ko yow doo gor Lat jaraluma gore di ndax ngor laa àndeek moom nga ne Lat Diop musu laa jox lu passé 1 million benn yoon waxuma li ñu ànd yëpp benn 1 million la ma jox de waxuma loolu de ma toog ak Lat Diop benn jotaay mu yëkkati lu ëpp 1 million jox ma ko amut te man duma gore di ba àdduna tukki waaw parce que yow say wax dafa war a leer léegi lim la jox antu lépp lan lañ ko mën a compter balaa ngay wax suba noo waxumoon lii laa wax non man dama faalu loolu yow dang li yow laajoo ma di maa ko wax lii du sa question lii léegi man dama laa posé question léegi lan antu lim la mas a jox lépp ok dama bëgg nga xam ne nit ku goree di dama bëgg nga xam ne li nga ma wax du sa question maa ko wax volontairement xam nañ ko léegi ñu leen waaw ok man maa ko wax volontairement dama lay xamal ne benn bés jamono bi may xam Kaliphone Sall wax na leen ko wax na ko mu ne benn bis ñu ngi dem Gambie moom ma may paas nit ku nekk dangay am yéeg am wàcc su ma isee bindal ma ne den may génnee Lat Diop xamut ma message ko den ma war a génnee dama bëgg nga dimbale ma nangam mu boole ma ko tudd Siga mu yónnee ma 1 million yu manqué 500 francs ci la fere bi génn lii laa ko jàppee ba àdduna tukki ma am ay mbokk am ay xarit am business bu daanu mu fekk ma fu ma kenn fekkul lii laa ko jàppee yóbbu naa ay nit nag mu defal leen teranga boo xam ne bari Moustapha Darame Lat Diop boo ko defaral seen dëkk 21 millions am na ay ordonnances yu ma doon yóbbu ci moom ci fondation Lonas mu leen di dimbale